loolu tax comme ñun dañu wax ni paj mi santé faju bi ak njàng mi ñooy suñu yitte bu jiitu kon ñu ne woon li njëkk mooy bëggatuñu fileeg ay weer ci kanam bëggatuñu ñu ne Ziguinchor am na ay écoles yoo xam ne kenn tëju ko ak ab mur loolu la ñu door tey nag conseil municipal bi voté ci budget at bii dina am lu ñuy def at bi ci tegu nañu am lu ñuy def en tout cas balaa ñetti at yi di jeex bu soobee yàlla Ziguinchor dootul am école bu amul clôture bu soobee yàlla loolu la ñu door tey fii ci Djibock ñu taamu ci Djibock nag ndax dañoo jàpp ni ci quartier la yoo xam ne dañ leen war a jàppale ndax ci quartier la yoo xam ne boo ko natteeg yeneen quartier dafa mel ni li mu manqué le moo ëpp ñun nag ci suñu gis-gis mooy li ñuy def rek dañu fexe ba ñun ñëpp Ziguinchor lañ ñoo bokk Ziguinchor kenn ëppalewul moroomam ci Ziguinchor kon quartier yi nga xam ne tey xawoon nañ leen fàtte tuuti lu ñuy def ba ñu xaw a jege quartier yi nga xam ne ñoom ñoo ëppale jumtukaay moom ci suñu politique la bokk ci suñu gis-gis la bokk moo tax ñu ne nañ ko dooree fii ak école Belfort bi ñu jëm après ak yeneen école yi ni mel kon ñu ngi gërëm waa dëkk bi yëpp waa koñ bi ci nit ñu tertoo gërëm kilifa yi ñu fi fekk muy ñi fi toogal académie bi directeur école bi ñi fi toogal APE ak délégué de quartier bi ak kilifa yi yëpp ñu fi fekk ci ni ñu dalalee di leen wax nag ni bu soobee yàlla liggéey bi nañ ko def ci diir bu gàtt parce que voté nañu non seulement voté nañ ko ci budget bi ñu doon voté barki dem waaye crédit yi am na ba noppi mu ngi trésor du loo xam ne dañ koy wuti kon may wax entrepreneur bi nag ne ko dinañ la bàyyi xel te mbir mi du wéexee ci ñun kon ñi ngi ñaan nit seen wàll ñu bañ a def li ñu tàmm ci Sénégal mooy lu ñu waroon def ci benn fan boo moytul ci juróomi at la ak délai yu dul jeex comme fii taw bi day teel a ñëw fin mai gën saa guddi dina commencé taw te xam nañ ni muy tawee Ziguinchor bokkul ak yeneen yi moo tax lu waay di tabax rek da nga koy gaawal balaa taw di la ci fekk kon ñu ngi leen di soññaat yéen it ngeen def ci seen wàll jàpp naa ni ci ñeenti weer gëm naa ni di ngeen ñu woo ne ñu kaay leen réceptionné mbir mi kon ñu ngi leen di gërëm bu baax jërëjëf. Voilà, vous êtes sur la scène de l'aérobie international. Les gars, ils donnent pause pierre ci benn école élémentaire fii ci Djibock à Ziguinchor avec le président Ousmane Sonko. Président, pardon, Sonko président dama lay ñaanal si barke Yonent bi yàlla nga dogo président si barke laa ilaaha illallaah inshallah diñ ko doon sax waaw inshallah yàlla nga doon président Attention, mais maman Eugénie moo ko défend sama gars yi. loolu moo ko andi fii dañu jóge hôpital rek. Balde Manga ah oui président toog nee leen ko bu toog président bisimilah ana micro bi Keba ana micro bi président
nga toog si jàmm. déedéet dañu tardé dafa am beneen waaw école toog waxtaan ak nit ñi. tey àjjuma la te dafa am beneen école Belfort julli àjjuma la. yal na yàlla defal waaw merci. taw C'est l'année d'arabe de l'école. Ah d'accord.